façon ñun ñu ngi fi donc déglu baax ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël proposition de loi bi. c'est-à-dire kon xam nga El Malick Ndiaye yàgg nañ ak moom Ousmane Sonko yàgg nañ teew ci ànd Sàmm Jikko Yi. ànd Sàmm Jikko Yi jël proposition de loi bi dem yóbbul ko président assemblée nationale jox ko mu ne leen président assemblée nationale ne ko xam nga lu leen wax ne leen nañ jël loi bi ñu dem jox ko Ousmane Sonko. keneen Ndiaye soo leen wax. moom loo leen wax. keneen ku leen ko fi jox it lu muy defee day laaj Ousmane Sonko Ousmane Sonko su bëggul mu jàll mooy loolu. donc. maa ngi gis yaa ngi publier. wax ni président assemblée El Malick Ndiaye. ñun ànd Sàmm Jikko Yi. joxuñu ko loi. pour mu dugal ko. benn du ñun ñoo war a jox loi bi El Malick. ñaar waxuñu jox leen loi bi Sonko. c'est dommage. voilà buñ dikkaatee ci kàddu yi nga yëkkati. lii ginnaaw bi nga gisee ak El Malick la wala. waaw ginnaaw bi ñu gisee ak El Malick. lan moo xew d'abord ci gise bi. voilà dafa am ay vidéo yu viral ñu yónnee ma ko. sunu mbokk mi Abdou Karim ne wala boog en tout cas liñ ma wax ne moom la wax mooy ànd Sàmm Jikko Yi dañu dem dugali loi bi jox ko El Malick mun leen dem leen joxi ko Sonko. loolu nag amul léegi nag loolu laa def noonu poste. Abdou Karim Xurum Xaq. waaw maanaam ci vidéo yi viral. waaw yi viral yi. ngeen dégg mu wax ñu ne ñun waa ànd Sàmm Jikko Yi. dañoo jël loi bi dem yóbbul ko El Malick pour mu dugal ko El Malick ne ñu dem leen joxi ko Sonko. c'est-à-dire lan ngay déggee ci wax ji ñaar mooy El Malick ñemewul loi bi ñaareel bi ci des ñemewu koo def te Sonko waxul waaw. loolu laa déggee ci wax ji parce que après commentaire bi loolu ci jublu wane ne gars yi mënuñ fa def dara sans moom. loolu nag wóoruma ndax gars yi danañ def dara sans Sonko xaw ma mais wax ji moom demeewul noonu ñun El Hadj Malick yóbbu luñ ko woon ab loi pour di ko dugal assemblée bu ñuy dugal loi bi duñ ko doxalee nii ñun projet de loi lañ gën a bëgg. El Malick dañ ko doon gisi en tant que président assemblée nationale nekk deuxième autorité ci réew mi. comme nin sàkkoo gis président gis premier ministre pour waxtaan ak ñoom ci loi bi mais yaa Moussa ñun duñu ay député ñun mënuñoo dugal loi c'est-à-dire ñun El Malick ci boppam sax ñun bu ñu jëloon loi bi ñëw di ko dugal daf ñu war a dàq ci biti parce que amul lenn lu ñu may ñun ñu mën a taxaw naan ko El Malick loi kii prérogative c'est-à-dire kon wax boobu xel sax mënu ko nangu bon gisi bi nu ko gisi dañu dem di waxtaan ak moom en tant que koo xam ne yaa ngi assemblée ñu soxla expérience ba mu fa jot a am ñaareel bi ci des mu may ñu ay conseil ñetteel bi bind nañu lettre d'audience ci Sonko te jàpp nañ ne ko ko jege la ñun biñ demee ñun ñoo ko demandé ne ko soxla nañ nga def benn link nga wax premier ministre soxla nañ audience mu facilité mu ne waaw dinaa ko def ok ñu ne ko soxla nañ ko ci président mu ne amul benn problème su ma paree dinaa ci dox ay jéego c'est-à-dire loolu ñun ñoo ko sàkku ci moom parce que xam nañ ne du ñun ñoo jox El Malick mais comme alquran def ne watul buyuuta min abwaabiha jaadu na dañu war a dem assemblée après mais ñu jaar ci El Malick waxtaan ak moom mu may ñu audience su 2 heures de temps wax fa dëgg yàlla wax fa wax yu rafet jël engagement yu rëy wane ne ñoom engagement bi ñu amoon avant ñuy falu mu ne ba léegi même engagement boobu la ñu am dëgg la problème mu temps mën na am mooy kañ la loi bi di dugg waaye amul lenn lu wàññeeku ci ñun yéene bi ñu amoon ci xeex bii ñuy def dugg sax ci yeneen i waxtaan yu bare bare yu sori yoo xam ne day wane ne mbir mi ñoom dañoo nangu ne lii luñ war a teg ay daan la loolu moom wane na ko ci jataay ñun nag nee nañ ko dugal nañ audience parce que bu ñu sañoon Ousmane Sonko mi ko diggee woon ak président de la république ñoom lañ koy teg seen loxo gis nga bu nekkee projet de loi kooku day jàll ni lettre ci poste ñun dañuy toog def nii suñuy loxo bu ko président demandé bu ñëwee day jàll parce que ñooy majorité assemblée nationale suñ ko mënul am nag ci la ñuy door a wuti député ca assemblée ba te su boobaa duñ dem ci El Malick dañuy dem seeti benn député ca assemblée ba te El Malick wax nañu lu mel noonu nee na moom ay loi bi duggoon na fi ñu boole ko duggaat ñu boole ko ñun nekkoon ci boole ko ay loi yéen ay seet su dee groupe parlementaire bi fi nekk majoritaire moom ngeen dem seeti président bi jox ko bu indee tamit bu ñëwee dama ko yóbbu ci bureau ba ñu saytu ko yóbbu ko plénière ñu saytu ko bu waree jàll mu jàll su dee beneen député ngeen taamu moo xam ci opposition la nekk moo xam fu mu nekk su ngeen ko joxee bu indee tamit c'est la même chose laa koy def li ma war mooy ma jël ko jébbal ko bureau bi ñoom ñu saytu loi bi li ci règle yi wax ñu saytu ko bu paree ñu jàllale plénière buy jàll mu jàll amuñ ci benn problème mais ñun nag ñu ne ko mais du tere ñu jaar fan war a jaar parce que Sonko mënu laa dig ne la
bu ma faloo naa ko def. mu falu dégg la nga wër ci ginnaaw jox ko keneen non jox ko ba pare. loolu asalaamaaleykum sama gars yi xam ngeen lan moo garaaw ci manipulateurs yi lan moo garaaw ci ñu ak manipulatrices yi parce que dafa am yu góor am yu jigéen xam nga lan moo ci garaaw mooy xam nga ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi ci réseau yi peut-être manipuler ñu sax du yomb mais am na ñoo xam ne rarement la ñuy dugg ci réseau yi yenn saa yi mën nga dugg rek yam ci benn ku mel ne Karim Xurum Xaq muy jéem a jaxase xel yi quoi di wax comme li kii ni wax léegi genre yooyu noonu mën nañ dal ci vidéo yu mel nii jaxasekat yi après ñu jaaree fa mal ne ku xaw a gëm la ñuy wax ndaxte bu ñu waxantee dëgg rek kenn ku nekk si ñun am na benn jour boo xam ne xëy nga yeewu yam ci benn coow wala benn manipulation boo xam ne xaw na jaxase sa xel quoi loolu moom kenn ku nekk si ñun mas nañu dal léegi nag lu mel noonu bu la dalee kenn ku nekk da nga am sa influenceur préféré boo xam ne moom ngay xaar ci cas boobu pour mu ñëw leeral ko am na ñoo xam ne Moussa officiel lañ préféré tant que ñëwul leeral leen ñoom seen xel yi dafay jaxasoo ba léegi nag ñu mel noonu nga xamante ne nii yenn saa yi jaxasekat yi xaw a jaxase seen xel moo tax ñun mënuñoo tàyyi di def vidéo yenn saa yi damay ñàkk jot lool am na sama vidéo yoo xam ne yéen ñi abonné sama deuxième compte bi di ngeen may seetlu yenn saa yi vidéo yenn yi ma koy defee ci sama biir oto parce que daf may fekk yenn saa yi ma nekk ci yoon wala ma nekk ci ay yitte mais damay romb loo xam ne dama naan lii du ma ko bàyyi mu jàll lii bu jàllee du baax te damay xool du ma gis gars yi def ci di ko démentir wala affaire yooyu noonu moo tax affaire yi yenn saa yi fu ma fekk foofu laa koy defee quoi samay vidéo yu bari sama deuxième scène bi yoo wax yu ci bari dama koy defee sama biir oto parce que lan manipulation bi moo bari te gis ngeen léeg-léeg nga lire ay commentaires sax nit naan la bàyyil ñii buñ leen tontu nañ leen ignorer non xam ngeen gis ngeen ignorer manipulateurs yi ak garaaw parce que xam la moo tax ñoom saa yu ñu yeewoo dañuy bëgg a def le tout pour am benn personne boo xam ne dinañ ko convaincre benn boobu noonu xeebuñu ko suñu xëyaatee suba utaat keneen kuñ convaincre boole ko ak ki ñu convaincre woon démb muy ñaar léegi nag imagineel ñun ñu bañ a nekk fii di démentir ñuy ut benn boobu bu yàggee mbooloo la ñuy am de waaw moo tax démentir mënut a ñàkk yow mi nga xam ne nag ñoom mënuñu laa manipuler yow taxaw ñuy def vidéo bi daanaka mais ki nga xamante ne nii yenn saa yi ñu jaxase xelam te yow mi ñu mënut a manipuler sax yenn saa yi ñu xaw laa manipuler loolu dafay am quoi parce que yenn saa yi am coow lu ñëw ci penc mi coow loo xam ne dafay xaw a lëñ ci sa xel léegi nag bu ko defee da ngay xaar kenn ku nekk ak ki ngay xaar ki nga jàpp ne moom bu waxee rek ay waxam dina la doy quoi da ngay xool position bi mu am ci mbir mi yow nga mën a sukkandiku si loolu pour mën a xam fan ngay taxawee loolu dafay am moo tax ñun amuñu droit di def yenn erreur yi amuñu droit donte ne ay doomu aadama lañ yenn saa yi damay juum yenn saa yi keneen ak keneen day juum mais balaa ngay wax wala ngay def vidéo ci dara da nga war a dem nga gëstu ko nga caytu ko ba mu leer nañ ndax boo juumee da ngay yóbbaale ñu bari léegi nag genre Abdou Karim Xurum Xaq yi ñun mënuñu tàyyeel wala ñu sonn wala ñu ñàkk jot ba duñu leen démentir ci saa yu ñu defee genre affaire yu mel nii maanaam moom comme amul xëy amul ngontu xëy ci plateau yi da koy yomb plateau bu nekk foo tourné gis ko fa kuy woote conférence de presse mu ñëw toog ci sa ginnaaw parce que am na jot mais xam nga ne li muy def nii ku am looy def ku am ci looy jàpp di ci liggéey di xëy di gont doo am jot bi mu am nii foo tourné gis ko ci plateau yi xaw ma ban mission la am nag ci plateau yi waaye manipulation moom yëfam la te bu soobee yàlla du jàll am nañu ay micro comme ni ma koy faral di waxee am nañu ay caméra am nañu ay barab yuñ mën a toog di def ay vidéo am nañ ay plateforme yuñ ko mën a tëmbal gars yi gis ko kon ñun duñu sonn ci saa yoo leen manipuler ba pare ñu génnaat jaaraat fa ngeen jaaroon ku ci fen ñu ne la da ngay fen rek ku ci jaxase carte gi ñu ne la da nga koo jaxase fii ni nga ko waxee du nii fii du ne parce que ñun fi mu toll nii foofu lañ taxawee ay défenseur projet bi lañ ay défenseur Seydina Ousmane Sonko mu sell bi lañ voilà kon nag na ngeen ko jàppee noonu yaakaar naa ne lii rek dara gënu koo ñaaw yow nga taxaw di waxal ay nit naan leen ñoom dañu dem jël projet bi jox ko président El Malick Ndiaye ne leen dem leen ngeen jox ko Sonko léegi ña nga waxal loolu ñoom ñoo génnaat weddi ba ne dommage quoi maanaam dañu am gàcc
ñoom ci seeni ci poste bi nga xamante ne nii moom la Babacar Sylla def nee na joxuñu benn loi président El Malick te du ñoom ñoo ko war a jox ba noppi nee nañu El Malick Ndiaye waxu leen ne dem leen jox ko Sonko c'est dommage lii la ci teg daal di jooy ndeysaan nga xam ne doy na waar quoi xam nga boo demee bay waxal nit moom mu taxaw ne la li nga ma waxal kat waxuma ko wala du demeewul noonu loolu nag wax dëgg yàlla gàcce mënut a romb lool te du ci wax de bu génnaatee da koy bëlëfal mais képp ku ko invité ci sa télé fexeel mu leeral waxam jooj noonu moom moo fekkee jotaay ba wala nu mu demee wala fan la ko jëlee xam nga tamit affaire yi ngay réewatoo da ngeen yaakaar na da ngeen toog nii di sos di meew di nar di dajale rek comme ça ñu toog di leen seetaan loolu mënut a nekk ku ko invité waat fan yi day wër ci plateau yi day dem rek conférence de presse sax koo xam ne ci opposition bi nga bokk boo geesoo ci ginnaaw da nga ko fay see léegi nag comme am na jot moom am na jot ñëpp a ñàkk jot ci réew mi ba mu des moom jot bu bari la am sax invité waat leen ko ngeen laaj ko nekk la mu waxoon fan la jëlee information yi ndax dafa bokkoon ca délégation ba ndax daa am ku bokkoon ca délégation ba ku ko wax ne ko affaire bi noonu la dem parce que li ma leer ba leer mooy àndul woon ca délégation ba xanaa wala bu ci àndee buy waxee tamit ñam àndaloon xanaa da doon yor yeneen nopp yu ñi yoru wala mu gis lu ñuy gisul wala mu dégg lu ñuy dul dégg ba mu taxaw wax ne cas bi nii la demee ñooñu ne ko demeewul ni vraiment fenn du liggéey réew mi ay wax dox ko doxalul réew mi di wër ci plateau yi di ratatati taxul mu dox il faut ngeen futteeku liggéey xam nga yow wax dëgg yàlla yow yaa gën a bari wax ci Sénégal te yaa gën a néew njariñ ci Sénégal parce que yow yaa nit koo xam ne amoo liggéey xëyoo gonto di wër ci plateau yi rek di wër ci conférence de presse lii mooy sa liggéey amoo métier amoo dara participer woo benn yoon ci luy développer réew mi après nga bëgg ñoo wax ne yow da nga bëgg réew mi demal nga uti liggéey demal nga uti job gis nga bis boo amoon job bu dëgër nga jàpp ci di job non doo am jot bi nga am nii chaque jour nga wër ci plateau yi di wax chaque jour yaa ngi ci télé yi di wax chaque jour yaa ngi ci conférence ku woote conférence de presse bu geesoo gis la si ginnaawam dama uti loo def dama uti job réew mi job moo koy doxale fi mu toll nii toog muy dox dafa jeex dama uti loo def voilà. gars yi maa leen di jaar patriotiquement di ñëw la ci li nga xam ne damay taf fii nii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar fi indi fii Macky Sall teg leen fii parce que dafa am loo xam ne ma leen bëgg expliquer muy bassin de Nani Diablon bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Koungheul nga xam ne carrément dafa bokkoon ci grand chantier yi nga xam ne moom la son président Macky Sall xalaatoon ca 2012 mu nekkoon loo xam ne initiative bu rafet la woon de quoi qu'il puisse dire nañ ko reconnaître mu xalaatoon ko en 2012 en 2 juin 2022 ñu signé convention bi avec Banque islamique de développement qui somme 100 millions de dollars 100 millions de dollars si je pense bien léegi bi mu demee bi Macky Sall demee moom moo ko xalaat teg ko mais réalisé wu ko léegi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw tey instant bi toll moom mu teg ko léegi Macky Sall dafa ne woon dafay lancer projet boobu noonu nga xam ne dinañu xool eau bi nga xam ne mooy eau salée bi mu bañ a éviter avancé bi. benn deuxièmement muy mu créer de l'emploi nga xam ne carrément ay jeunes yi bari dinañ ci mën a liggéey ak femmes yi bari léegi mujj ko def te signé nañ convention bi mu ne woon dafay toll ci benn somme de 156 milliards lañ koy def ci 156 milliards kon tey xaalis boobu noonu bu génnoon tey 156 milliards yooyu day dugg pour ñu defal bassin bi léegi déglu ma bu baax a baax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw fekk fi projet boobu noonu te ñu xam ne l'état c'est une continuité te mu waxoon mook le premier ministre Seydina Ousmane Sonko que projet bu ñu fi fekk boo xam ne Macky Sall daf ko tegoon sax pour mu nekkoon lu baax ci askanu Sénégal dañ koy continuer neppee sa idée bu baax la mais nañ ko war a développé lañ ko développé wut kon kooku waxoon na boppam bu yàgg léegi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw tey pour développer projet boobu noonu ba ne génnee nañ benn somme de 46 milliards Macky Sall 156 milliards la waxoon nañ koy defaree léegi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne moom 46 milliards lañ koy defee léegi 110 milliards yoo xam te dafa waroon na nax saay loolu scandale heureusement tey exemple bassin boobu noonu dafa war a nekk loo xam ne dafay employer plus de 30 000 employés day créer son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne leen former leen des GIE muy ñiy napp muy ñi def transformation ñi nga xam dañuy bay ñeneen ak ñeneen ñëpp nañu organiser pour préparer loolu nga xam dinañ ci mën a bay ba région bi nga xam ne moom moo nekk diggante Kaolack
ba Tamba xam nga Koungheul mi ngi ci diggante boobu noonu ñu mën a suqaliku léegi nag gars yi nag dañoo génn après si génn naan projet Macky Sall la mais bu nekkee projet Macky Sall te projet Macky Sall réalisé wu ko son excellence ñëw tey wàññiwaat xaalis bi te Macky Sall mi ngi waxoon 156 milliards son excellence ñëw wax 46 milliards ñu gagné ci encore ñaata milliards 110 milliards kon tey exemple dama leen di wax à vous de juger son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mooy mbir mi wala kii di Macky Sall mooy mbir mi sama gars yi dina leer de incha allah rabbi amul lenn lu ngeen fii lëntal loo xam ne ñun buñ ko xamee duñ ko teg ci taal bi kon gars yi partagé leen ba waa APR jot ci ngeen bindal ma son excellence wala ngeen bindal mi ki xam ne mooy Macky Sall ma xool kan moo ci gagné ci dualité boobu doon. suñ dam ne ma dafa am jinne dugg studio way ma album 11 titres dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal mbokk yi bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne topp leen émission bi dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. mu may ñu rek ñu yeggali ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee mais suñu daan yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng. ndànk rek ndànk. lan moo xew ba nga naan ndànk am koy waxal. waaw bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw. sa gars yi di ko nii. waaw bu ñëwee rek te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëfi émission bi am. jinne xale yi wala mag ñi. jinne xale yi waaw. ñu am samay taalibe mag ñi gën a tranquille xale yi. waaw mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëree bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sopp tuuti. nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko. waaw samay jinne duñ moroomu kii duñ moroomu waykat yi bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. ah bon samay jinne seeni baat dafa neex te niñ may riimale xasida beneen mbir la. ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida. ni ni riime xasida beneen mbir la. beneen mbir la te dañ may jàngal man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinne koy jàng. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.